salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh maa ngi nuyu Sénégal gépp di nuyu le président de la république ak ñim àndal xeex bi ñuy ñëwaat di la jàppale ci xeexu Covid 19 bi di ñaaxaat nit ñi ñuy raxasu di laal alkosène yamale di wàññi dem beeg dikk bi di toog ci seen kër comme ni ñu leen ko waxee boole koog di takk ay masque te masque yi bi bul def masque boo xam ne nii da nga koy takk tey bu ngoonee nga denc ko bu subaa nga génnewaat takk ko déedéet boo ko takkee dem marché boo ñëwee pare ci wutal yeneen masque nga takk ci. Monsieur le président maa ngi ñëw di wax ak yow ci dund bi waa Thiès gis ñu ci seen bopp am nañ lu leen naqari lool ndax kenn gisu ci sa bopp te damaa yaakaar ne dund boo xam ne néew du doole yi. moo tax mu jóg ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw moo tax dund bu jóg normalement bu ñu koy séddale borom barke bu ragal yàllaa ko war a séddale waaye ceeb bi ni muy doxee nii dund bi ni muy doxee nii fi mu toll nii doxul ne tegul ci voie boo xam ne ci voie bu normal la voie bu légal la tegu ci te ñi ko war a jot dëgg monsieur le président duñ ci jot. ndax nit ñaa ngi recensé di def ay tappale di njublang di triande tout pour jot ci ceeb te ñoom doywuñ ko dara ñëw na sama quartier bi recensé naa sama quartier bi ñaar fukki kër ak juróom am na fa ñu jox la ay tonne ceeb nga dem di leen séddale ay kilo ilimaa na ko war di séddale ak borom barke boo xam ne nii ragal na yàlla ak huissier de justice ñuy constaté di xool ceeb bi fan lay dugg ñuy wàcce di dóor saaku për kër ñi ko yooyu dëgg ba ñëpp jot yi waaye monsieur le président boo gisee loolu lépp li ko waral dund bi waroon naa mën a mat Thiès bu yàgg avant ngay commencé di joxe dund bi waaye ñi la nekkal Thiès ñoo la fa nekkalut duñ la wax dëgg liggéeyuñ Thiès dara moo tax Thiès mënoo fa am résultat loolu la ñoom liggéeyuñ Thiès seen bopp lañ nekkal bu leen population bi soxlaa duñ leen gis bala nga leen a gis mooy ñu soxlaal population bi di génn di leen looy kaar di leen joxe tiset ak yoo xam ne ñàkk fayda yoo xam ne nii amut lii état d'urgence la dund bi doomu aadama yee ko moom nañ ko jox doomu aadama yi li lay war a sóol te attention nag naa leen wax benn affaire da lu garaaw a ngi ci dund bi loo xam ne nii mën nga cee lekk wala nga njublang ci wala nga trian ci mu yàq sa àdduna ilaa yow mi dini ndax bi ñuy laaj ndimbal pour di joxe dund yi Sëñ Muntaxa moo njëkk a génn ci xaalisam 200 millions kenn warante wut xaalisu Sëñ Muntaxa loolu la commencé de te xaalis boobu képp ku ko njuuj njaaj da nga weeru bëccëgu ndara kàmm da nga gis lu la naqari bëccëgu ndara kàmm boo ñi ko war a jot jox leen ko ñi ko war a jot nañ leen ko jox ñi war a jot dund bi nañ leen ko jox li lay war rasuuli sénégalais yi sonn nañ xiif nañ mar nañ rafle nañ te weeru koor waa ngi ni jub si na ak situation bi gën naa critique joxe leen dund bi li lay war rasuul